ndaysan serigne mbake ndaysan moko mujj jele ndaysan amna témer li nak mom moy li nga xamé ni mom lañu soxlo won mom lañu bëgg moy fexé ba ndar ton capitalu sport yépp ko di amna ñu sécurisme bu benen yone té benen xéxu sport lañu def té bu doone inshallah dañu fexé ba 20 heures bi waxatuma 500 000 waye 1 million de francs mom dina ko jox té lool li ngay def yépp moy def promotion sport ndar ak xalé yi surtout xamni def pratique dem di sport dafa bax lool ci doom adamay amna ay club randonnée amna ñoo xamé ñi ci pétanque ñi ay fey kat lañu ñi basketteur lañu ñi footballeur lañu ñi ay mbeur lañu et c'est extrêmement important que ñu xamné ndar ma wara doon capitalu lepp lo xamé walu sport la en tout cas ci sen ci commune sen yi dinañu fexé ba rendez-vous yo xamné dina jox dayo ndar doxoteranga doxoteur bu fi am vive Saint-Louis et vive ki nga xamné mo gëna tay di muy doom ndar